jàppal ñi seetaan kàddu Ola taalal ñi seetaan kàddu jàppal YouTube nga koy fekk TikTok Instagram page Facebook. waaye Omar yow xanaa danga dof kaay nga sangu ma simili sa tubéy bi nga jéggi saare génn kër gi rek daw xanaa yow danga mënoon nga bàyyi di daw di jéggi tali bi. waaye kii yaa ko jur laa ilaha illallah ki da deew kaña gu bon la ndoroon dee si tali bi fii waaw kii yàlla naka la génnee seen buntu kër rek daw bëgg jéggi tali bi camion Scania yu ngand yooyu di daw Dakar Côte d'Ivoire camion bi di ñëw borom camion bi sëgg si téléphone am te envoyé message bi maa ko xool moom ba gis ko ma xam ne moom gisul booy bi te booy bi tamit gisul camion bi mooy 3 secondes camion bi jaar na si kaw booy bi waaw ma toog fi mu ne xaaral ma tenter chance rek daw xool waaw mais gëw moon sax mën naa ko sauver waaw ndax pneu avant camion bi moom romboon na jotoon na romb sax ma daw double pneu avant bi këf booy bi plongé ak moom si trottoir bi boo dëkkee si kanamu tali da ngay éviter sa doom si daw di génn waaw parce que buy génn oto mën na ñëw waaw te wóorul waaw man yàgg naa jàpp ni sama toogaay bi fi amul njariñ mais tey laa xam ne am na njariñ. wax ji de ñaar la ndekete yow tam li ngay toog di yelwaan fii chaque jour ndeke yow da ngay gis ah yow de kon yow da ngay gis ak yow li nga fi wax yëpp ngay sarax chaque jour di la teg gumba ndeke yow doo gumba. ba xam damay gis déedéet gisuma dama ko sentir rek waxin la quoi waxin dama ni dama gis mais dama ko sentir xam nga ñun suñu sentir mooy gis quoi benn la rek. sentir kon de yow ni ngay sentiree garaaw na de yow yaa daw këf ko ba oto bi laalu ko di. ah yaa ko fi wax léegi de te yow yaa ni gis nga borom oto bi muy envoyé message ah kon ka yow yaa ngi gis ndax loolu moom ku ko gis moom yaa ngi gis. déedéet araam na kuy naan sàngara araam c'est que xam nga film moom du ñàkk ay tricage des fois nga seetaan film gis nit ñi ci naaw wala ñuy prier wala ñuy dóorante ay bal yooyu tricage nu ko def noonu rek pour rafetal quoi xam nga waaw daw ma sax waaw fi ma toog laa toog mais damaa yuuxu waaw borom sareet bi mu xëcc quoi après indi ko ba fii ni ma saa bàyyi kii man maa ko xëcc camion bi si kawam la doon jaar quoi man nag naa ko def rafetal ko noonu ba nga xam ne bu beneenee di nga bàyyi sa xel sa doom mu bañ a gént daw si tali bi loolu la rek mais fii ma toog juguma fi moom rafetal rek. ah kon de yow mii war nga ragal yàlla de yow li nga fi wax yëpp da nga doon rafetal rek li nga doon rafetalee garaaw na de. ah yow nan ngay xamee ni oto banque daal ba nga yuux ba borom saret bi jàpp ko yow daal say mbir yow mii sëñ bi doy na waar de. yow mii daal triant nga rek. te yow vrai nit ku ñuul nga nit ku ñuul rek ngay sëbee doomam yow maa ngi sëbee sa doom li bu doon tubaab seeg damay bindal ay millions yu bëri la may bindal dama jëli banque ba wala mun ma xaaral ma ñëw dem banque ba duy saak mu fees ñëw jox ma bu doon tubaab noonu lay def waaw sant ma nag gërëm ma ndax sëbee naa doomam mais nit ku ñuul ngay sëbee doomam ah mu lay laaj yu kenn xamul ah yow nga doon jàpp sa doom te ji mbéj ko ñaari mbéj ba ñett ni ko bàyyi di daw si tali bi ni ma papa jërëjëf waaw xaar mu wut lu ma la neexalee dem jëli dara ñëw jox ma ba pare fi may toog jàkkaaroo sa kër gi chaque jour supp nga indil ma ko waaw ndax si territoire bi laa fa laa daanu waaw mais yooyu yëpp defoo ko da may posé question yu kenn xamul ay triant nga ak yu kenn xamul yow même mu dee triant sax yow war nga sant yàlla si triant googu ma doon ndax triant googu moo sauvé sa doom tey. dama ni dimbali ma nga naan nit ku ñuul ak nit ku weex xam nga ni yow waa koñ bi xamuñu la waaye yow triant bu mag nga te dinaa fexe ba waa koñ bi yëpp xam la. waaw léegi nag naa la xamal leen kii moom question de jour la rek waaw ay fan moom mooy dox moom di nga mës a génn fii yuuxu ndax daw si tali bi moom da ko tàmm waaw dañ ko fi def kaña oto dina ko fi dër te boo fi ma toog du fi bougé comme yaa doom ja ndey ja waaw doom ja ndey ja waaw maa ngi ko sëfee ñëw nga waxoo ma dara lu baax bu beneen yoonee maa fi dul nekk naan damay def ay Jackie Chan ak ay Rambo ay Van Damme ak ay kenn xamul naan damay naaw ay Bruce Lee du ma ko jël laa la wax fi ma toog laay toog ba ko oto yi rey ko. jàppal ñi seetaan kàddu Ola taalal ñi seetaan kàddu jàppal YouTube nga koy fekk TikTok Instagram page Facebook.